Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Mboolem mbokki jullit yi dégg suñu kàddu ak mboolem mbokki taalibe yi ñu ngi am mbégte di dellu si leen nuyu nuyub lislaam te di leen ziyaar da jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi saaxibil fadila al cheikh Muhammadul Muntaxa xafisahullah wa raa di ko ñaanoon suñu borom gën kaa sàmm gën kaa kàttanal ba mboolem naal yi mu am yéene liggéeyal ko sëriñ bi mu yeggale yépp ak fekkeektal di ñaanal bu baax jëwriñam ji nga xamee ni moo toog jataay yëpp njabootug sëriñ Mandumbe di Cheikh Ibrahim moom it suñu borom gën kaa sàmm ba mu yeggale mboolem ay naalam di siyaar bu baax nag aka beral nuyoo mboolem ñi ñuy topp ci suñu waxtaan yi ñuy amal ci seen TV ñu koy tuddee Dendey TV di am mbégte ñëwaat ak yéen ci beneen tomb boo xam ne rek dafay jàngat histoire mag ñi nga xamee ni mën nañoo roy ci seen dund ñu nekkoon ci kenn ci ñu àndoon ak sëriñ bi muy sëriñ Mandumbe tey nag ñu fas yéene leeral leen ca ay taxawaayam mu mel ni sax xëy na tudd taxawaay yépp dina xaw a jafe ci jëmm joo xam ni daa jeexal ak dundam ci liggéey ak jaamu yàlla waaye xanaa ñu tudd ci yenn rek yoo xam ne dañu koy jukki nafar ko ngir mën kaa yóbbuloo rawante naag fi jamono toll ginnaaw ba nga xamee ne kon moom sëriñ Mandumbe ànd naag sëriñ bi ba yoonu murit sasu mu jaayanteeg moom bëri na lool ay taxawaay yoo xam ni taxaw na ko ci wetu sëriñ bi yenn yi di taxawaay yoo xam ni yu ñuy jëf la sottal ko mu nekk jëmm ju taxaw ñu mën kaa xam yenn yi di taxawaay yoo xam ni yu ñuy xalaat la di ko dox ba mu sotti waaye nag du nekk jëmm joj mën naa taxaw ba ñu koy gis loolu ci leeral mooy jëfkat la woon ci wàllu xidma liggéey boo xam ne mën nañu kaa gis waaye nag boroom xel la woon moo xam ne it bëri na yu mu sottal ci yooyu ci xel ak xalaat ak diisoo ko waxtaan ak dox ci biir la ko sottale bokk na ci ay taxawaayam yoo xam ni ràññeeku na lool ci ak dundam waaw mooy système tarbiya yi nga xamee ni moom la mag ñi àndoon ak sëriñ bi te mu mel ni muy façon boo xam ni ba léegi mboolem yi aju ci sëriñ bi noonee la ñuy doxee wala boog mooy doxin wa nga xam ne moo dëppook li sëriñ bi taamu muy nit ki ginnaaw ba nga xamee ni xool nga ko ba mu doy la nga jël sa lépp jébbal ko mu doon sa jëwriñ doo yam rek ci wax ko bàyyi waaye da ngay fexe ba jëf ji di firndeel wax ja te loolu mooy da ngay fexe ba jël sa lépp rek jox ko doo am lenn looy bëggal sa bopp wala boog lenn loo xam ne danga koy tànnal sa bopp doo am it benn ndigal bu jógee ci moom ñëw ci yow nga ci am xel yaar baa bokk nga ci doxeen wala jubu loolu bokk na ci ay taxawaayam mu mel ni jël léppam jébbal sëriñ bi fexe ba xañ boppam léppam doon nit ki diglu ndigal te saa su ndigal rotee mu fas yéene jëfe te loolu lépp it mu koy defee ci anam goo xam ni du ci wane lenn lu ñu ak gàllankoor
wala bokk lenn luy nuru ne ndigal lii jëfe ko diis na ci bakkanam, loolu bokk na ci ay taxawaayam yi nga xamee ne taxawe na ko ba ñenn ñi dañuy wax ni système bi nga xamee ne ci la ñuy tërbiya système la boo xam ne daan nañu ko xam ci ay téere di ko jàng ni ay duruusu nasariya, waaye nag di ko pratiquer mu nekk sulukiya nekk tatbixiya ci ak dundam la feeñee. loolu bëri na ñoo xam ni bindu nañu ko di leeral xew-xew yi mel noonee wala boog di leeral melokaan yooyee nga xam ni wala boog jikko yooyee nga xam ni moom la jikkoo. Sëriñ Musaa Ka di wax ni ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na àllarba ki dibéer lañu xewal mu daldi buur soobu ci yoonu aljana, jébbal sëriñ bi ab nosam def gumba jox ko am tumam, fu mu toll sàkk yi ngërëmam laa jël sëriñ daam fekk na. keroog ba léegi mësula taay mësula yàgg fi jataay, mësula tekki laxasaay, mësula wax ni sonn naa, mësula xëy dellu ginnaaw te lu mu ko sant mu ne waaw, te du ko wan kanam gu ñaaw, mësul na wax ni jàmp na. bu ñu seetantalee ak jàngat bayit yooyee dañuy gis ni jukke yi murit saadix ak yi melokaanam day dajee ci moom, te loolu sëriñ bekk njëkkoon bind na sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar, daal di tudd yépp ba mu yegg tàmbalee ko asidduko fi mahabbati sayxi. li sëriñ Musaa Ka bind it mu ne bi nga xamee ne ñëw na Mbàkke Kajoor fekk na système tërbiya bi fi amoon mooy àllarba ak dibéer, loola it la xewoon la ci ay jamono te ñu miinoon ko, mooy nit ñi naka jekk daan nañu am jëwriñ, waaye nag daan nañu it wut ay waxtu yu ñu daan liggéeyal seeni bopp, kem li ñuy tuddee toolub àllarba wala ngontum talaata wala bis sàngam, nga xam ne boo nekkee ci sa bopp nekk ci sa yitte bu bis sàngamee wala ci waxtu sàngamee nga dem nekk ci yittey sëriñ bi. Sëriñ Musaa Ka di leeral ni moom nag loolu doxewu ko, daa fexe ba bis yépp ak waxtoom yépp mu jox ko sëriñ bi, moo tax mu ne jébbal sëriñ bi ab nosam def gumba jox ko am tuum, mu tollu sàkkee ngërëmam laajal sëriñ daam fekk na. waaye ci biir yooyu it mboolem ndigal yi sëriñ bi daan joxe mu fas yéene ca doxeen wow, ndigal lu sëriñ bi digle rek mu def ko. te it ndigal la du ci wane ak mettit lu baabog da ci wane ne daa jàmp baabog mu ci wane ne daa bari baayu ne mel. moo tax sëriñ Musaa Ka di wax ne keroog ba léegi mësula taay mësula yàgg fi jotaay, mësula tekki laxasaay, mësula wax ne sonn na, mësula xëy dell ginnaaw te luñ ko sant mu ne waaw, te du ko wan kanam gu ñaaw, mësul na wax ni jàmp na. kon lu ñu ko sant mu ne waaw, tey ndigal la da cee ànd na ko xol bu sedd, du ci wane kanam gu ñaaw, tey it lenn ndigal du ñëw ba mu ne daa jàmp wala boog yeex nañu kaa indi. loolu mooy jukkey al muridu as-saadix daa yi melukaanam, ndax bëgg sëriñ bi ba mu jeex tàkk loolee lu wéroon la ci ak jëmmam. moo tax mu wax ko ne ko yaa yor gëmug Baabakara boole ca dëgg ko Omara boole jàmbaaru ko Aydara sa fit wu rëy wi landi na. waxaat ko ne ko yaa Cheikh Ahmadu yaa sopp Bamba Ahmadu ñi mu soppee yeneen xaamidu ca feer ga wér na yàgg na. kon asiddu ko fii mahabbati sayxi abad mi ngi noonu. mu teg ci na summam tisaalu amrihi xaysu waraddu ndigal lu ñëw nga jëfe te bañ caa xool dara. loolu la waxoon ne te lu ko sant mu ne waaw, te du ko wan kanam gu ñaaw, musul na wax ni jàmp na. wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rawaw
mooy mu bàyyi li ñu tuddee li'tiraad di nga teg yu ne mel yépp. moo tax mu ne jébbal sëriñ bi ab nosam def gumba jox ko am tuum am tollu sàkk yi ngir am laajal sëriñ Ndaam fekk na nit nag bu jëlee léppam joxe ba noppi gumba tëx lu ci lépp luy mën a yàq loolee kooku def na li ñu tuddee tarkul ixtiraat. mu ne wa maahu salabul ixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari maanaam du bëggal boppam dara du tànnal boppam dara la sëriñ ba bëgg mooy ak bëggam la mu tànn mooy ak tànnam. loolu it yoroon na ci jëmmam ba tubaab yi sax bind nañ seeral ko bi ñuy bind ci mag ñee ginnaaw yi sëriñ ba demee ci géej gi bi ñuy yegsee ci moom ci archives yi ñuy gis dañuy wax ni moom xamuñu ci moom lenn lu may sëriñam bi day mel ni daal moom bëggul boppam dara sëriñam daal lay xool lu mu bëgg daal moom la bëgg lu mu bëggut bëggu ca li mu nekk it ca la nekk lu mu nekku ca. loolu nag mooy salabul ixtiyaar yi mooy jébbal sëriñ bi ab nosam def gumba jox ko am tuum fu mu tollu sàkk yi ngir moom laajal sëriñ Ndaam fekk na sëriñ mu daan ne fa kullu man jamaha haasihi sifaat min al muridina fa yudrik siqaat. loolu mooy sifaatu saadixil murid mu ne ku leen boole rek fexe ba jëmmal leen ci sa jëmm mboolem fu nit ku baax yegg wala boog mboolem cër bu nit bu yàlla mayoon nit rek mën nga caa yegg te it loolu yàlla defaloon ko ci tawfiq. kon système bi ñuy tërbiyaar système la boo xam ne mën nañu jàppale ci ak dundam lañu ko defee muy système boo xam ne dañu koy appliquer di ko jëmmali ci ay jëmb ginnaaw ba nga xam ne lu ko jiitu daan nañu ko jàng ci ay téere di ko dégg. waaye bokk na ca taxawaay yi nga xamee ni taxawa na ko bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na ci tukki géej gi bàyyi njaboot gi ginnaaw te tubaab yi mu doon jëflanteel nekk ay nit ñu ñàkk solo ñoo xam ni ku ñu mës a jëflanteel rek sàkkal na la pexe. foofu ci ginnaaw sëriñ bi ñu bëree bëri am ak jaaxle ñu bëree bëri it amul tiitaanga lool ak njàqare ci tubaab bi diggam ak sëriñ bi ba ñu bëree bëri li nuru ak ngëlëmte ngir jaaxle dikkal leen ba ñenn ñi commencé soppi aw doxin ngir rek jaaxle goo xam ni dañ ne këpp ci seeni xol. mu bokkoon ci ñi ko yàlla tànnuloon sëriñ bi mu amoon dëgër ba mën a wër aka xëccaat mbooleem ñi nga xamee ni am nañu jaaxle ci mbir sëriñ bi di dalal seeni xel ba ñu bëree bëri dellusiwaat mën a àggali seen liggéey ci sëriñ bi. te loolu kit Cheikh Mahamadou Bachir indi na seera bi mel noonu ci Minanu Baaxil Xadim wala ni liggéey ba am solo la ci liggéey ci taxawu njaboot gi waaye ci taxawu it mboolem ñi nga xam ne amoon nañu jaaxle. loolu it Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana seere na ko di wax ni yar asuhum a Cheikh Ahmadou Ndumbe wa huwa allasi kaana yashabu yati wa yunabbihul wasnaan wa aqaama qiraati awlaadi cheikhi xatta xafiso fi muddatin xalil xabla rujuuxi cheikhi lam yanxarim shay'un min amri cheikhi daani yudribu bihi naasu masalan fil istixaar. loolu mu jiite leen ci fu ne mu dugg fa ak génn mboolem ñiy sikk sàkkaaki xalaat yeneen xalaat dikkal mu fexe ba di leen orienté di leen yee ba ñëpp mën a continuer liggéey bi waaye mu taxaw njabootu sëriñ bi ñu tolloon ci jàng ba ñoom ñëpp wattu ci diir bu néew a néew ci ñi nga xam ne tolloon ci wattu te fekk boobee sëriñ bi delluseegul nga xam ni mus sa xëtt ndigalul sëriñ bi mu dox ci dox yoo xam ne mujj na sax nit ñi bu ñu dee joxe exemple ci ku jaar aw yoon ci nit ku jub
ku sàmm kóllëre ci moom la ñuy joxe exemple. loolu dëppoog la sëriñ Musaa Ka di waxoon ni keroog ba Bàmba ne meles tàbbi ci géej ba ñu ne mes gëm ya yu xam yaakaar yi tas moo doon lu tool ba màgg na. Bàmba ko jox mbindum loxoom ne ko sasal ma say moroom jëwriñ nga tool bi yaa ko moom jihaari baykat ñett na. mu ne mboolem murid yi mu ne leen maam Cerno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéey leen te jox ko Bàmba tukki na. kon taxawu njaboot sëriñ bi nekkoon Daarul Alimul Xabiir ak Daarul Mannaan ñi tolluñ ci jàng góor ak jigéen, waaye it ñi nga xamee ne it ak njaaxle dikkaloon na leen mu fexe ba orienté leen ba delloo si leen. loolu sëriñ Musaa Ka leeral ko ci ay bërëb yi bërëb di wax ni murit bu daw moo lay jëli def ndimbalal gaa yëttali ku yoon wi réer baa nga kale mu naan la yoonu gàtt la. loolu kon ci ay taxawaayam la bokkoon. te xam nga ne taxawaay boobee taxawaayu borom xel mu rafet ak ku sama borom dimbale ku dëgër lay doon, ndax jamono jooja jamono gërëm la, waaye jamono it jaaxle la, ndax ñi sëriñ bi doon séqal seeni mbon ak seeni jafe-jafe foo ko waaye nattu rek weesu na foofu. kon ci noonu mu taxaw ca taxawinu rafet boole ci it yor dundum njabootuk sëriñ bi ci diggante Daarul Mannaan ak Daarul Alimul Xabiir, fexe ba it dara ci ñoom lu ñuy yittoo muy manqué rek amu ca, ci diggante lu ñuy jëfandikoo baabak lu ñuy koddaayoo ba yitt joo xam ne dañu koy soxlawoo. mu jàppale ci lool maam Cerno mi nga xamee ne bari nañu ko sëriñ bi dénkoon mu nekkoon ak ñoom ak ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci Daarul Alimul Xabiir ci sëriñ Daam di jàng. loolu nag bu amee li muy tegtale mooy système tërbiya gi nga xamee ne doxe woon na ko te sëriñ bi yaral leen boppam ci Mbàkke Kajoor, loolee rek moo feeñ ci moom ba mu gis sëriñ bi ak sëriñ bi wan ko ginnaaw ñooy bokk yem ci moom ci na aw doxaleen du soppiku. te loolu liggéey ba sëriñ bi da leen tàggatoon ci Mbàkke Kajoor mag ñoom fa nekkaloon. sëriñ Musaa Ka di seeral di wax naan foofee ca Mbàkke Kajoor lan tarbiya abada noog làmp ak saa nijaay daam ndumbi xàbbaana. mu ne ñett ak ñi ñoo xam ne sëriñ bi tàggat na leen defar leen ba ñu weesu fu ñuy yàqoote mooy sëriñ Dam Abdourahmaan Lo, sëriñ ndumbi xàbbaan ak Cheikh Ibrahima Fall. mu ne guddeeg bëccëg lañu daan yalwaane booba kenn du nelaw, jàngeeg liggéey lañu daan boole yalwaana, dañu daan boole guddi gi ak bëccëg gi di liggéey ak a jàng ak a yalwaan di indi ak dund te lu ñoo nelaw te lu ñoo noppalu. mu ne foofu sonn nañ ca, daj nañ fa lépp loo xam ne rek kuy wut yàlla dina ko daj ci ay mettit ak i naqar daj nañ ko foofee. moo tax sëriñ Mbàkke bu soo doon bind naan ñoom groupe boobee nga xam ni ñoom ñoo njëkk a ànd ak sëriñ bi li ko tàmbalee ci Mbàkke Kajoor ba Daaru Salaam jëm Tuuba, ñoo ñi nga xamee ni ñam nañ sëriñ bi ci cafka ak ci xeet ak ci lu mën di doon. mu ne ñoo ñi nga xamee ni ñooñu as-saabixoon ñi jiitu tayit ñoom ñooy ñi nga xamee ni làq nañ ak jagle ci sëriñ bi. waaye bokk na ci ay taxawaayam bi ñuy liggéey jumaa yu Njaaréem 1917 bi ñu jëndee pàkk bi ci ñeent fukki dërëm, 1918 ci 11 mars ba ñu teg xeer wa sëriñ bi joxe ndigal ne nañu liggéey bi jiital ca sëriñ Aysa Jenn, toftal ca sëriñ Mandumbe, toftal ca sëriñ Balla Faali Jeng. ñu liggéey ci liggéey ba am solo, ndax boobu it jamono neexut, waaye teewut rek sase ñu dàbbi woon dëkk sase ñëpp a ngi ci doon góorlu. waaye moom sëriñ Mandumbe mu dellu sasaat boppam weneenu sas woo xam ne wéetoon na ca tayit matal ko. loolu di ab taxawaay boo xam ne ku tudd jumaay Njaaréem tudd ko.
muy téeméeri junni yoo xam ne sasa woon na ko at mu jot ci diir bi ñuy liggéey jumaay Njaaréem. loolu it bokkut ak ñaar fukk ak juróom-ñett yi ak ñaar fukk ak juróom yi ak yeneen addi yi nga xamee ne baaxoon na kaa jox sëriñ bi. te boobu téeméeri junni nekkul lu tuuti, ndax téeméeri junni jamono joojee boo ko jëloon xayma ko ci xaalisu jamono jii may wax ak yow, téeméeri junni yi dafay toll 12,500,000. loolu nag ko koy def diirub juróom-ñaari at te jumaa ji 18 19 20 21 22 23 ba ci 24 ñu doog di pare ñu doog di ko ubbi. loolu kon day nekk ci xaalis lim boo xam ne takku na. lim boobee boo ko doon méngaleeg suñu xaalisi jamono ji dina tolloog ci 87 millions yu teg 500,000 francs, juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci ay millions yu teg téeméeri junni. bu fekkante ne jëloon nga xaalis bu njëkk ba nga xayma ko ci xaalis bi léegi bi noonu la toll. waaye li am solo mooy téeméeri junni yi moom sasawoon na ko at mu jot, liggéey bi nekk diiru juróom-benn jàpp juróom-ñaari at, te amul ci menn at moo xam ni jëlal na ko joxe woon na ko bu mat sëkk. loolu it nekkoon sa boppam yoo xam ni ci xaalisi boppam ci ak lijjanti boppam daan amee. moo tax sëriñ Musaa Ka di wax ni jumaa ji ngir ba ñuy sasoo téeméeri junni la sasoo, te mës la yàq lam fasoo laajoo sëriñ Isaa xanaa. loolu ku laaj sëriñ Isaa mi nekkoon jëruñu liggéey bi diñ ci xam lu leer. mu tegaat ci daan ne Cheikh Isaa Ka jëwriñu moo di saadix wa Cheikh Modou Ndumbe dolli ca Balla Fali. ñetti jëwriñu noonu la woon, sëriñ Isaa, sëriñ Ndumbe ak sëriñ Balla Fali Jeng. mu bokk ci ay liggéeyam yoo xam ne it taxu na ko ci yoon wi, ñame gi ñame woon addiya. lépp lu mu am rek joxoon na ko sëriñ bi, ba nee nañu njëkk yoon wi sasu la njëkk dajale ab junni jox ko sëriñ Tuubaa muy addiya, junni boo xam ne it junni bu mat ndoo la. loolu bokk ci seere yi nga xam ne sëriñ Musaa Ka seeral na ko, di wax ne wa mimma shaa, wala boog sëriñ Mahamadou Lamine Diop Dagana moo ko seere daana wa mimma shaa bayna naasi bi ittifaaq annahu awwalu man ahda li cheikh alfan mujtamiha hasa xabla an yasxabahu saxsun bal bi xiilihi wa mudaaxilihi. bokk na ci li nga xamee ne ñëpp xam nañu ko te mu siiw lool te umput kenn, mooy junni bu dajaloo di junni moo ko njëkk jox sëriñ bi muy hadiya. te fekk boobee sëriñ bi kat woote gud yoon wi sax ba nit da ànd ak ñoom, te fekk boobee moom kat sax amagul doole, amagul yenn barke, waaye nag yàgg gee bëgg rek ak yàgg fonk lu baax fexe na ci ay pexeem yi mu amoon yépp def na ko ba dajale ko jox ko sëriñ bi. loolu it sëriñ Musaa Ka di ko taarixal de wax ni moo njëkk fa junniy dërëm boole wurus wu ñu naan ngalam teg ci loxol Bàmba magam mësula sàkkul àdduna. li ñoroon mooy alaaxira waaye mësta sàkku ngir àdduna. loolu yi mu bokk ci ay taxawaayam. mu mel ne loolu yàlla def na ci ab tawfiq, yàlla barkeel na joojale addiya, ndax jëf ju baax moom bu barkee rek suñu borom nangu ko barkeel ko day gën a yaa. mu mel ni yoon yi ni ñuy doxee ba ñu dem ba ci jamono ji nit ñi joxe ay téeméeri ci ay million di addiya, te del dem ba yegg ci ay junni loolu lépp barkeelu liggéeyub ña nga xamee ne ñoo jiitu woon la. mu mel ni junneem boobee yàlla def na ci barke bu mu jur ay millions ci ay taalibe mulk yoo xam ne waxtu bu ne ñu ngi koy joxe addiya. waaye téeméer junneem yooyu yeeg nga xam ne moom la defoon ci Jumaa Njaaréem def ko ay ati at, yàlla barkeel ko ba mu jur ay milliards yoo xam ne mbokki taalibe yaa ngi koy def ci ay jumaa te ñëpp bokk ci njabootu sëriñ bi. loolu fay gu ko yàlla fay la. mu bokk ci ay taxawaayam moom sëriñ mu numbe
tabax gi nga xamee ni sëriñ bi doon na ko liggéeyloo ab tabax fii ci Touba almaxruus sëriñ bi jekk woo ko jox ko ndigal na ko demal ci sama dëkk bu Touba nga defaral na fa këru téere goo xam ni na mucc ci ndox di ko mënal dara na mucc it ci sawara di ko mënal dara waaye it na mucc ci mbax di ko mënal dara loolu rek la ko sëriñ boo waxoon yem ci bi mu ñëwee ba yegg si Touba mu xam ni loo xam ne war naa mucc ci sawara ak mbax moom day mel ni sàkket ak i xadd ak yooyu yëpp war naa génn ndax ñooñu mbax ak sawara mel na ci ñoom dara ndox it lu ci mucc it ñoom ñëpp ba tey dañuy génn ci ba wala jamono mu gis ne kon tabax rek moo fi sës te sëriñ bi waxoon na ko it ne kon bu ci xarafu tubaab tiim bu mu ci bokk moo tax mu góor-góorlu tabax bi mu tabaxee pare gis ni it dee su ko senge dee su ko def tiwir mu daat koy kuule loolu nekk ci kër Daaru Xuddus gi fi ñu tuddee albayti mook sàq mi ñoo làngoo woon ba léegi tabax baa ngi fi moom lañu soppi muy école yooyu nga xam ne mooy école Daaru Xuddus bi nekk ci biir kër bu mag bi te nekk ca wetuk sowu ba ci ginnaaw ca koñ ba loolu it di liggéey boo xam ni liggéey na ko ci dëkk bi ay taxawaayam bokk ci ay taxawaayam nga xam ne tabax bi njëkk a taxaw Touba di lu ñu kuulee tabax ko moom moo ko fay liggéey loola it suñu borom defaat ci tawfiq barkeel ko ba gis nga Touba ak ni nit ñi tabaxee mel ni taax yeeg immeuble yi bëri na fi lool te jàppandi ci ñu koy def loolu it liggéey bu borom nangu la rek liggéey bu yàlla barkeel la liggéey bu yàlla nangu la ba tax waxtu da muy feeñ ci njaboot képp sëriñ bi ak mbokki taalibe yi mu bokk ci ay taxawaayam moom sëriñ Mandumbe bi ñuy tabax jumaa yu Touba di kasraay bi boobu it ndox jafe lool mu fexe woon ba joxe ndigal ne nañu defar ay baaj ay dencukaay ndox ci pénc mi ak li ko wër ci ginnaaw diggante kër sëñ Abdul Xaadir foofu amoon na baaj bi mu fi jógee yàggut kër sëñ Abdul Xaadir ci buntu kër bi yooyu yëpp mu defoon ko ngir bu nawet ñëwee ñuy récupérer ndox mi nga xamee ne ndox mu taw la di ko mën a denc ci bërëb yooyee ba bu noor ñëwee dootuñu am jafe-jafe ndox mu taxaw ca taxawaay ba am solo boo xam ni dinaa ci indi rek ñaari firnde yu koy firndeel benn bi seera si nga xam ne moom la ko Cheikh Amadou Moustapha seeral ci bi mu wàccee ab liggéey bi mu ko tiimee daf kaa seeral bokk na ci lam ko seeral mooy jumaa ji fii mu yegg la ci ëpp ci xaalisam la waaye bi nga xamee ne teg nañ xeer wi mag ñi desant ak a gërëm Cheikh Amadou Moustapha ni ko Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana nettalee ci nubb sax nee na bi nga xamee ni sëriñ Mandumbe yegg si na ñëpp dañoo wëlbatiku jàkkaarook moom maase di ko sant ak gërëm ci taxawaay yu am solo yi waaye moom it mu delloo cant gépp ci ñoom sant leen gërëm leen xamal leen ni liggéeyu jumaa ji ak liggéey bépp boo xam ne liggéeyu sëriñ bi la ñenn moom képp la wax lu ci waay def rek moom nga ko defal daal di leen delloo cant ak gërëm gi loolu nag taxawaay la boo xam ni taxawaay féréwu ko kaw mu bokk ci ay taxawaayam mooy noonu mu doon yorawoon dundum njabootu sëriñ bi ak sëriñ bi ci diggante njaareem ak Touba loolu it mu def ci taxawaay boo xam ni mel na ni umputut kenn ba sëriñ Saalif radiyallaahu taala anhu kooku daan na ko ñett lu bëree bëri tayit mel na ni it lu mu bàyyi woon xel la ba addiyee ji daan bàyyi ko ci njabootu sëriñ Mandumbe daan na wax naan bëgg na loola nekk ak dundam ndax mu ci barkeelu ngir ne sëriñ Mandumbe moo ko daan defal sëriñ bi waaye mu bokk ci ay taxawaayam kër Daarul Mannaan bi nga xamee ni lakk na sëriñ bi jox ko ndigal mu war a kaa yeesalaat foofu it mu yeesal ko biir gi ak biti gi nee nañu keroog def na fa fukki kees ak ñaar kees gu ci ne ànd ak néegu boppam ak wanagu ginnaaw boppam
ba noppi it mu yeesaraat li wër kër gi lépp ba muy nekk benn buntu. ci ginnaaw loolu sax la sëriñ bi doon wutloo sëriñ Ibrahima Fall ay lal ak i laltu yi dem ci biir néeg yooyee. loolu moo waraloon tuuma jooju ñu ko tuumaaloon ne day woote jihaad daa yone mel ba tax mu amaat ak tubaab bi ab diggante. waaye kon yeesal gi kër gi moom bokk na ci taxawaayu sëriñ bi mi bokk na ci taxawaayam yooyee sàq mi nga xamee ni ñëpp xam nañu ko mu defaroon ko ngir rek di ci denc dundu njabootuk sëriñ bi ak sëriñ bi. xam nga ni loolu ku jàpp ni loolee yow la war nga xam ni yematoo ci indi joxe noonu waaye di nga defar bërëb boo xam ni ca la ñuy seet loolu di nga fa denc nga xam ni lu ñu indi dugal ko foofee te waxtu wu ne nga ci góorlu ba dara du manqué. mu bokk ci ay taxawaayam bi nga xamee ni sëriñ bi sanc na Touba ba nekk ci néegu boppam bi nga xam ni mooy fi mu dëkkoon naka jekk. ñu wax ni boobu sëriñ mu néegam mi ngi tolloo fi sëriñ Abdou Lahad nekk muy boobu sëriñ Abdou Lahad. sëriñ bi waxtaan yi mu daan séq moom ci biir te la ko dénk woon ne ko boo la ma noppee gis Ahmadu na ngeen ma denc fii. leeral gi ci fi ñuy denc sëriñ bi ci bërëb bi ci Touba loolee sëriñ bi dénkoon ko waaye mu taxawu ko ba bañ ca yeggee mu leeral bërëb bi màndarga moom fa defoon liy waral ni foofu la mu dindi ko. am na ñu ne dóom la, am na ñu ne xeeru carrière bu xonq la. bokk ci ña waajal sëriñ bi waaye nee nañu mooy ku mujjee laal jëmmam ja. Cheikh Mouhamed Lamine Diop danga da wax ni aaxiru man massa jasaduhu sarif, ki mujj laal jëmmam nga xam ne moo mujj ci këram moo mujjee teggi loxoom mooy sëriñ Ndumbe. loolu it di tawfiq day mel ne yàlla defal na ko tawfiq mu njëkk ci sëriñ bi boo noppi mujj ca. ndax ba muy ànd ak moom boobu tuut tànk la ci jàng la tolloon sëriñ bi jàngal ko mës ta teqali koog moom ba yàlla dogal yi mu mujj laal jëmmi sëriñ bi. bokk na ci ay taxawaayam daara yi nga xam ne sos na leen yépp ngir yaatal liggéey bi dañu waxoon ko ci suñu waxtaan yi jiitu woon ci diggante Kër Mëgëy Ndaw, ci diggante Xabbaan, ci diggante Xujal, ci diggante Mbampna, ci diggante Saam ak Dendey. yooyu da ay daara yoo xam ne yépp da leen a taxawaloon ngir di ci gën a yaatal liggéey bi. waaye bokk na ci ay taxawaayam sëriñ bi daan na ko faral lu mu bëree bëri ci ay mbokki Mbàkke yoo xam ne daan nañu ñëw ci sëriñ bi jaayanteeg moom ngir liggéeyal ko. ñu bëree bëri dafa leen daan jël di leen faral lekk suñ mu nimbe mu nekk ak moom mu nekk seen jëwriñ ci diggante kër Sayar ak ci diggante kër Ahmadu Soxna Buso. bari na lool nag ñoo xam ni ba léegi seenu njabootam ci te moom la ñu àndaloon mosu ñoo teqalu ko moom. loolu it ci ay taxawaayam ci xelam mu rafet ci la ko sëñ bi digale woon ci diggante ñenn ci mbokk yi ñu leen di taxawu te nekk seen jëwriñ taxawu seen njàng ba lépp sotti ak yeneen ak yeneen. kon nag ñu ngi yemale fii suñu kàddu ne sax taxawaay yëpp moom mënee su kaa tudd waaye rek dañ ci jukki yenn rek ngir mën kaa jariñoo ndax koo xam ni dundam gépp jeexal na ko ci jaamu yàlla ak liggéey mënee su ta tënk ay taxawaayam ak i jëfam yu mu sottal ci ay waxtu yu néew rawantana ak ay mindi mu bokk ci seere yooyu nga xam ni mag ñi seereel nañ ko ngir nu mu ànd ak sëriñ bi ginnaaw bu ñu jàngee seere Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana ak sëriñ Moussa Ka, sëriñ Mbay Jaxate it seere jaar foofu sori bu teg fa ñu ko jiitu woon jaar. sëriñ Mbay Jaxate di wax ci xasida goo xam ni
da ci doon wax ak sëriñ Moodu Xabaan naan ko sa baay gëm tabe am wërsëg te hit te jërëy pas-pas bu rëy ngor gu rëy moo ëpp ñépp xorom moo way te am fulla ndax la fonk ab sëriñam nangoo joxe juróom ak boppam li lii di mbiram moo way te am fulla ndax la fonk ab sëriñam nangoo joxe juróom ak boppam li lii di mbiram sopp ak liggéey ak joxe jur yett yi la fi daa def sàlli boppam yi muy sàlloo ki dàqi ngërëm yett sàllam la daan war saa su nekk dawal ba jot mbégum sëriñam raw faw meram sa bàyyi sopp sëriñ Tuubaa te am ngërëmam di yéeme yàlla na nga jël mbootam tuddoon ngorom loolu da ay melokaan yoo xam ni moo nekkoon ci moom mu melokaanoo ko ngir liggéeyale ko sëriñ bi loolu yëpp kon ci yi ko sëriñ Mbay Jaxate seereel ci la bokk. mu bokk ci seere yi nga xamee ni sëriñ Mor Kayra seereel na ko ci taxawaayam ci liggéey jumaa yi Tuubaa mu wax ni Seex Moodu Ndumbe ngi teew di bañ ko ragal mës la janoog seex mu wax ko mbir tëmatul gëm na magam teew gi ak gannaawama yam fas na lu seex diglu woon da koy rafetal wuuf na ginnaaw seex gone mi wattu na leen boole na leen tedd ngaam ji xel yi na dal moo ñu ñamañ loo tabax bi moo ki goneem ñamañ loo tabax bi moo ki goneem sang bu dee duuñu jaam ya teew waral dal nga xam ne bu ñu ñemee tabax bi nee na loolee moom la ak i goneem moo ñu ñamañ loo tabax bi moo ki goneem sang bu dee duuñu jaam ya teew waral dal sang nag bu demee weesa su moom kon jaam ya teew waral dal ci liggéey ba te bañ a tàggu di xaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.